xam nga lan la fii amul sib naka waar Pape ñàkk nga fayda yow booy yow dara deseetul li dem kër booy bi di jooy booy bi di gis sarangooñ loolu war na la yow même boo feebalee da nga ko war a nëbbu te gis nga lu nekk maa ngi koy dégg ndax yow nag ay def coalition ànd jàppale Pape may ko fit Pape warul woon tudd Pape lii Pape laa loolu ba kañ yow mënoo doxaan booy bi mu jeex. ooy man xam la mooy sama problème ah man Sénégal la moo tax ñu mën a xeebal nit jàngoroom quoi. lan mooy sa jàngoro. mais man booy bi cëpp na yow finition rek moo ma dese. cëpp na te waxoo ko dama laa nopp. waxaguma ko dama laa nopp mais loolu mooy finition bi cëpp. yow da nga neex. yow bi nga dalee topp booy bi boobu ba tey waxagoo ko dama laa nopp. Pape lii nga bëgg dëkkee ba kañ. maaleykum salaam. Papa. ça va. naka mu. yaa ngi si jàmm. lépp cool. ah. daa la gis. ça va. waaw. dina ñoo dajale yow. waaye gis nga de. mi ngi nice. naka koor gi nag. waaw ni ngay wooree leer nii ah. mais Pape. yaa ngi sa jooy yi ba tey. oui doo ma wax lan moo xew. da Pape démb ba tey yaa ngi sa jooy yi doo ma wax lan moo xew. Pape. kii mu xam lan la Pape de démb dafa ñëw sama kër. ñu toog yàggu fa sax jékki-jékki di jooy. waxuma sax lan moo xew moo tax ma jaaxle ñëw di xool lan moo xew nii maa ngi ñëwaat encore fekk ko muy jooy. waxtaan ak booy bi nag mu xam fi mu demee waxal ak moom. oui Pape doo ma wax lan moo xew. garaawal xam nga ni ñuy def. bàyyil ma dem après dinaa fi jaaraat. jàpp si papa non toogal. sa waaye yow mënoo wax ak kii mu xam lan la ngay jooy nii rek lan la mais wax ko mu xam lan la. oui xoolal bàyyil ma dem ba mu giif dégg nga amul problème. oui Pape au revoir. ok papa. oui sa waaye xam nga lan la arrête. sa waaye dafa doy ak sa wuy ba kañ yow booy baa ngi toog sa wet jege la tout près doo wax ak moom nga naan ay wuy yow lan la. oui déglu ma yow buy mu ngi may bàyyi xel non kon foofa mu ngi may bàyyi xel quoi non man damay gëntu wala buy foofa man la seet si oui kon loolu moo waraloon sa jooy yi. oui